الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا يونغي سانتي الله سبحانه وتعالى di ko ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla waaye mu jéggal ñu suñu bakkaar ñoo ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal te di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu wàccee xéewalam ak yërmandeem bu bëri ci yonente bi ak ay njobootam ak saxaaba yi ak seeni njoboot ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi fas roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu wér yàlla nañ ci yàlla boole mbokk yi suñu waxtaanu tey dafay aju ci wàllu topp ndigal borom bi subhanahu wa ta'ala ak yonentam bi mu yónni si ñun mooy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu sàmm wante ak sunna mooy yoon bi yonente bi yoonal sallallahu alayhi wa sallam ñu topp lépp loo xam ne wer na ci yoon bi ci wàllu ndigal ak tere wa qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi giñ ci téeréem bi mi ngi giñ di wax giñ naa ci sa borom yow Muhammad ñii ngay waxal de duñu seen ngëm du mat feek atte woowuñu seeni difficulté seeni problème seeni lënt-lënt ci li nga xam ne nekk na ci seen biir téere yàlla bi subhanahu wa ta'ala la nga xam ne indil nga leen léegi nag ñu teg foofu benn point gis nga noonu yàlla bi noonu jullit bi noonu lislaam du la bañal nga dem woor wala nga aji màkka wala nga génnee azaka wala nga digle lu baax wala nga tere lu bon wala nga def lu la neex ci lislaam loolu du la ko bañal lim lay bañal mooy lenn rek comme yàlla nee na yow sa ngëm du mat mukk fekk attewoo téere yàlla bi mu ne loolu dafa sévère mu utal ñu beneen téere boo xam ne ñoom ñoo ko créé ci seeni xalaat seen idéologie ñu tegal ñu ko fii tey jullit yi ñi ci ëpp loolu lañ gën a yëkkati jox ko cër ke téere yàlla bi tey boo seetee lu ëpp ci dëkk jullit ñi néew na ñi nga xam ne dañuy attewoo téere yàlla bi te yàlla dafa indi téere bi pour ñu ciy xool ñuy defar suñu diine ak suñu àddina ak suñu àllaaxira problème bu munta am yàlla nee na wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu fekkee da ngeen juuyoo ngeen wute ci ab mbir dellu leen ci alquran ak sunna dellu leen ci yàlla ak seen yonent waaye tubaab bi loolu la bañ maanaam yéeféer bi loolu la bañ te loolu lañ ko nangul ñun tamit te pourtant yàlla defa ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun ku attewoowul li yàlla wàccee ñooñu ay weddikat lañ leen di tudde te daf ko baamtuwaat 3 fois ci benn saar mu ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul zalimun ku attewoowul téere yàlla bi yow ci tooñkat yi nga bokk beneen bi mu ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun mooy képp ku attewoowul téere yàlla bi ñooñu ci dañoo bokk ci kàccoor yi loolu waxuma ko yàllaa ko wax léegi nag moo tax yàlla nee na feek ñoom attewoowuñu téere yàlla bi seeni ngëm du mat léegi nag tubaab bi ñëw def foofu benn barrière baare ñu waxuma li ñuy attewoo fële jub na mais rafet na ñu mélanger ko ñu boole ko bu fekkee gis nañ ne tamit am na leneen loo xam ne dañ ko ci gën a leeral ñu leeral ko waaye tey tubaab bi lii la ñu baare du bañ ñu woor du bañ ñu aji màkka du bañ ñu génne azaka du bañ ñu def bépp jaamu yàlla waaye lu muy bañ mooy ñu tàllal téere yàlla bi même qaadi lu ñuy wax tribunal islamique qaadi lu ñu ko nangul ci suñu dëkk yi dañoo noot nax ñu ba dugg ci suñu diine au lieu ñoom ñu occupé ci su wàllu àddina comme ñun ak ñoom ñoo dundandoo ci àddina kenn ku nekk am nga liberté waaye dañoo dugg ci suñu diine falsifié ko ànd ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ ñoo xam ne dañuy wone seeni ngëm waaye dafay fekk gëmuñu yéeféer yi la ñu àndal su boobaa nag ñoom ñoo leen di may doole parce que ñoom ñooy wax secret jullit ñi naafiq yàgg naa am même ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii bokk na ci li nga xam ne mi ngi ñuy empêcher suñu ngëm waaw ñu ngi julli ñu ngi woor ñu ngi ñaan yàlla mu jéggal suñu bàkkaar waaye foofu ñu def effort léegi xoolal dëkk yu mag yi lu mel ni Amérique wala Chine bari na li ñuy exécuter nit fekk dafa rey nit dafa def benn kii ni mais ñun fii tey ci jullit ñi boo fi reyee nit parce que dafa rey nit rek condition yëpp mat ñu ne non dafa sévère dafa mel ni ñun ñoo gën a am yàlla yërmande
war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. borom bi subhanahu wa taala mi ngi waxal ci beneen aaya mu ne innama qawla almuminina ida duu ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samina wa ataana wa ulaika humul muflihun. mu ne li war ci jullit ñi bu fekkee dañ leen a woo ci yàlla, ñu woo leen ci téere yàlla bi, mooy dañu war a wax ne dégg nañ topp nañ. yàlla nee na ñooñu mooy ñi waaye mucc ëllëg yawmal qiyaama. yàlla mi ngi ñu waxaat ci beneen saar mu ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqullah inna allaha shadidul iqaab. mu ne lépp loo xam ne yonente bi indi na leen ko li jógee ci téere yàlla bi wala ci sunnaam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen ko téye jàppee ko seen ñaari loxo, na ngeen ci ngoy bu baax, waaye lu mu leen tere ngeen bàyyi ko. ngeen bàyyi ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yónnee ba léegi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuha. moom biñ ko yónnee ba léegi mosul waxu boppam, soit mu nekk hadis wala mu nekk alquran, lépp jibril mooy ñëw jottali ko. borom bi nee na nga wax leen lii, borom bi nee na nga wax leen lii, soit mu nekk hadisul qudusi wala mu nekk loo xam ne alquran la. kon moom waxatul ci coobaree boppam. kon moom su waxee lii dafay am, nañu nangu ne dina am. su waxee bàyyi leen lii nañ ko bàyyi, su waxee def leen lii nañ ko def suñu kéemtal laay kattan. l'islam dafa am tolérance. ndigal bi dañ ne foofu defal li nga ci mën, waaye tere bi na nga ko bàyyi complètement. tere bi moom léegi nag bu amee ndigal ak tere bi ngay njëkk a bàyyi nga soog a def ndigal bi. lii mooy l'islam. beneen bi ci des mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee tere naa leen ak mbir na ngeen ko sori. waxul ngeen bàyyi ko de, sori leen ko. nii la yàlla waxee woon tamit suñu maam Aadama ak suñu maam Awa, bu leen jege garab gi, bu leen ko jege. waaye dañoo dem ba dugg ci suufu garab gi def li nga xam ne seytaane puus na leen ba ñu def ko. fii tamit am fu yàlla waxee mu ne bu leen jege njaaloo. léegi boo moytul loolu moo gën a fës léegi ci jamono yi. beneen bi ci des mooy tey ji yonent bi nee na su ma leen teree ab mbir sori leen ko, waaye bu ma leen digalee ab mbir def leen ko seen kéemtalaay kattan loo leen ci mun a def. kon l'islam dafa am tolérance. buñ ñëwoon dañ koy def forcé, kon su boobaa dina metti ci ñun. beneen bi mooy ci hadis abi hurayrata radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na samaw xeet yëpp dañuy dugg aljanna ba mu des ki bañ. gaa yi ne yonente bi kan moo war a bañ loolu? mu ne képp ku topp sama ndigal bàyyi sama tere di nga dugg aljanna, waaye képp koo xam ne toppuloo sama ndigal bàyyiwuloo sama tere, kooku yow yaa bañal sa bopp. kon mi ngi noonu. moo tax borom bi ñëw fii mu ne yow Muhammad, yow mii di jullit, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. boo toppee ab ndigal ñu ëpp ci nit ñi danañ la réeral si yoonu yàlla bi. in yattabi'una illa dhann, amul lu ñu topp lu dul mébét ak yaakaar ak nar ak sos. léegi nag yow yaay am xel, lépp lu la nit di wax ci diine na la indil preuve bu leer, ndax téere yàlla baa ngi fi, ndigal yonente baa ngi ni, hadis yaa ngi ni. buñ la ko waxee nga ne est ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal? waaw, ndax hadis bi wér na, ndax saxaaba yi jëfee nañ ko? ana ban ngir moo ko jëfee? ñeenti ngir yi ndax ñi ñoo am comme savant yi nga xam ne après yonente bi ak seeni saxaaba ak yeneen ñetteelu kuréel bi. kon bu fekkee loolu fes na am na ku ko jëfee ci ñeenti ngir yi, nga xam ne lii tamit war nañ ko jëfee. kon mi ngi noonu. moo tax fi ñuy waaj a jeexalee mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi naa ci yéen, maa ngi tàggoo ak yéen di leen bàyyee ñaari mbir. doo leen mos a réer feeg yeneen ngi jàpp si ñaari mbir yooyu, mooy téere yàlla bi subhanahu wa ta'ala ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sunna yonente bi mooy yoonal bi mu fi yoonal, ndigal bi mu fi ndogal ak tere bi mu fi tere. feeg yeneen ngi jàpp si ñaar yooyu doo leen mos a réer. waaye ngel la nag bu ñu nangu kenn ñëw dévier ñu won ñu ci suñu xel am na lu gën a rëy ñaar yooyu, wala am na ku féetee yonente bi ci kaw. buñ ko nangu mukk, parce que téere yàlla baa ngi fi, ku mu neex mun nga jël téere bi nga gestu. tey yàlla dafa ñu baaxee xam-xam bi dafa tasaaroo, foo ko munta wutee rek di nga ko mun a amee ci bépp làkk boo munta jàng di nga xam l'islam. mu des nag léegi pratique bi ci arab la ñuy pratiquer jaamu yàlla. ca ngay jullee, ca ngay waxee subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal a'la, fi ngay defee allahu akbar. loolu kenn du ko wax ci beneen làkk. alquran bi tamit duñ ko jàng nii ci français ba pare di ci jullee
waaye mun nga ko jàng pour xam ci beneen làkk pour nga comprendre, waaye pour nga dégg l'islam dëgg nag li gën mooy nga jàng arab, parce que arab bi ni yonente bi di waxee ci arab yu njëkk yi beneen arab bi rek moo koy mun a firi ba mu leer. kon ñu def effort kenn ku nekk la yàlla baaxee ci xam-xam jéemal a gëstu si diine bu ko xaaree keneen, parce que yow kese yaay tëdd sa bàmmeel, yow rek la ñuy laaj, kenn du la laaj lu tax toppoo diw. yonente bi lañ lay laaj lu tax toppoo woon ab ndigalam, lu tax toppoo woon bàyyi woon ak tereem, kii kese. te boo dee 7 questions yi lañ lay laaj, juróom-ñaari question bamp nañ ko fi maanaam ay yoon waaye du tee tamit toujours dañuy fàttali. bi ci njëkk mooy bu nit ki dee buñ koy laaj kan mooy sa boroom, yàlla na doon nga xam ko, nga ne yàlla mooy sama boroom. lan moo doon sa diine, l'islam moo doon sama diine. kan moo doonoon sa yonente bi nga daan roy, muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. d'accord, léegi nag ñetti question yu passé na, yeneen 4 yi ñu ñëw. léegi yow boo jógee taxaw pour nga dox doo bouger benn pas, d'abord ba ñu laaj la yow sa ndaw foo ko jeexalee, ci lan nga ko jeexalee sa ndaw, ci football, ci fo, ci caaxaan, wala ci diine, wala ci daara yi nga génnee, danga ko wax. te doo mos a juum foofu, parce que boo buggee juum dañuy fatt gémmiñ gi, cër yi wax. beneen bi ci des mooy sa alal noo ko fàggoo, bu lew la wala bu xaraam la, loolu tamit di nga ko wax. léegi foo ko jëlee ak foo ko dugal, loolu tamit di nga ko wax. léegi sa njaboot noo leen yaree woon ci lislaam wala ci lan, wala da nga leen bàyyi nag ndax jamono jiyee laaj loolu, di nga ko layoo ak sa borom. yii nii di nga ko wax foofu noonu nga taxaw, danañ la interroger, ñu auditer la, laaj la nga tontu. boo tontuwul su boobaa lii tontu mooy sa cër yi, te cër yi ñoom dañuy wax li nga xam ne moom mooy dëgg. moo tax nit ñi war nañoo sooraale, man ma sooraale sama bopp, samay ayib, ma sooraale sama faiblesse ci diine, ma sooraale sama faiblesse ci ngëm-ngëm, sama pas-pas, moo gën may sooraale nit. balaa maa yuuxu ci nit di yàq deram, naa xoolaat sama bopp d'abord. laa tara ayba gayraka ma daama fiika aybun wal mar'u laa yaxlu min aybin ma daama ruuxuhu fi jasadihi. nit bul gisagum ayibu nit feeg yaa ngi am ayib yow, ndax nit feeg yaa ngi dund di nga am ay erreur, di nga am ay njuumte. kon fexel régler loolu ba pare, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. na ngeen régler seeni problème diine ak seen problème àddina balaa ñu leen di laajte ëllëg yawmal qiyaama. kon fu ñuy jeexalee, yonente bi nee na man ahadasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. képp koo xam ne dangaa sos yokk ci diine bi loo xam ne bokku ci, man santuñu ma ko, diglewu ma ko, la ngay terewu ma ko, su boobaa conséquence bi dañ la koy delloo ba mu mat sëkk. li gën a garaaw nag ci sos gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñetti mbir mi ngi foofu. benn bi mooy yonente bi dafa tere bu kenn yokk ci biir diine bi. ñaareel bi mooy dafa mel ni yow yonente bi dafa wor ñi mu doon dundandool, ba pare nëbb secret bi ba yow nga teew nga juddu ci 1000 ans et quelque nga soog a xam secret bi. kon léegi loolu tax na yow da ngay dem ba raw sahaaba yi, ñi doon jël seeni bakkan, jaahadu bi amwalihim wa anfusihim, ñu jël seeni bakkan ak seeni alal ñu góorgóorlu ko ci yàlla tax. mais yow mi toog tey rek xëy am lu yomb, yonente bi won la secret, nga ne lii moo manqué woon ci diine bi. beneen bi mooy yàlla waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gu mujj gi, mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. diine bi mat na, xéewal bi mat na, dama leen di bégloo l'islam mooy diine. leneen lu dul l'islam du diine, loo am tolérance. léegi nag boo nee yow déedéet, foo nga yokk fi nga xaw a ñambaas tuuti, wala nga yokk ci ñeex tuuti. beneen bi mooy bi ci mujj mooy alaxira, bu nit ñi ñëwee ci dex bi fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko jaglalee ak jullit ñi, dañuy ñëw pour naan foofu, mais malaaka yi ñooy ñëw seppi ñi nga xam ne ñoo doon sos di yokk ci diine bi, daal di leen tànn comme kuy tànn ceeb sànni leen fële. mais yonente bi danaan non, ñi ci samay xeet lañu bokk, bàyyi leen ñu naan ci dex gi. dañ naan déedéet, ñii bi nga fi jógee dañu sosoon yokk ci la nga indi, ñu ciy jaamoo yàlla. su boobaa yonente bi danaan fa suxuqan fa suxuqan fa suxuqan, nañ ma sori. waaye yonente bi bu la dàqee yowmal qiyaama kan moo lay accueillir?
ngir benn affaire boo yokk rek ci diine. moo tax yokk ci diine dafa dangereux. nañu fexe ba xam suñu diine ñu bañ kaa yokk. su dul loolu mun nañ fi jàpp ne ñoo rey gaynde bi waaye buñ demee fekk ndekete yoo suñu xamoon. yàlla loolu bu mu am. rëccu àllaaxira baaxul, rëccu fii moo baax. moo tax kii Laxdar yi dafa woon an nadamu ala ma faata wa niyatu an laa yauda fii ila danbin fi ma baqiya min umurihi. kon mbokk yi lii may wax ni sama bopp laa ko waxal. maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu won ñu li nga xam ne mooy dëgg, mu yombalal ñu ba ñu topp dëgg bi, ñu muñ ci. mu won ñu li nga xam ne mooy neen, mu yombalal ñu ba ñu mën kaa sori, ñu am mujj gu rafet. Lislaam mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. lu dul lislaam mooy li ñu bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem yokk ko ci. ab nu mu ñuy neexee ak nu mu amee nu mu xumbee su fekkee amul cëslaay ci diine rek loolu kenn du ko compter ci diine. ndax yonent bi nee na ajam bu mujj gi foofu la message bi yem. lépp lu ñëw ci ginnaawam ñu tuddee ko diine dootul nekkati diine. waaw kon wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.